xaasa saydu sang bi la day huwa moom siblu sëriñ daaru asan mooy sëtub sëriñ daaru asan bi siblu muridi sadix sëtub murid sadix bi yu doa a cheikh Mouhamadou Moustapha murid sadix moom la ñuy woowee cheikh Mouhamadou Moustapha murid sadix wasmul muridi sadix laysa irsan yuras turu murid sadix nag du ndono loo xam ne dañ koy donn bal yu naalu bil afaali sadiqa bal li am kay mooy yu naalu bil afaali sadiqa mi ngi koy amee ci ay jëf yu dëggu bil bayaatit xaalisa ak jaayante gu sell wala aqulu haasihi taaliban laridaahu waxuma ko ngir sàkku ngërëram ngir bëgg lu ko neex rek walakin shahadatan lil xaq waaye dama koy wax ngir seede dëgg fa cheikh Moustapha Diobé xat jamaha xasma cheikh Ibrahima Fall cheikh Moustapha Diobé day mi ngi boole dëggu cheikh Ibra Fall ga wa axlaaqa maam Saliou Fall ak jukkey maam Saliou Fall wa sajaaha taahu fii amri cheikhul xadim ka sajaati cheikh Mamadou Moustapha ak njàmbaaram ci ndigalal Serigne Touba yi comme njàmbaaru cheikh Mouhamadou Moustapha huwa sujaahu ka cheikh Ibrahima Fati moom jàmbaar la ba mel ne cheikh Ibra Fati wa aadilun ka cheikhu Salihu tey jàmbaar ba mel ne cheikh Saliou Mbacke wasu makaarimil axlaaqi ka Serigne Darou Hassan Ndiaye tey borom yi jukki yu rafet ba mel ne Serigne Darou Hassan yaa ajaban yaa ajaban yaa ajaban yéem naa maa ngi yéemooti yaa ajaban maa ngi yéemooti xuulu la naa wax leen ma in sahara jaddanaa Serigne Darou Hassan wax leen ni ndax sunu maam di Serigne Darou Hassan daa feeñaat alaysa alayhi Serigne Moustapha Diobé ndax du mooy Serigne Moustapha Diobé muy Sadikh